salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat ñaan ni jaww ji Guiar TV tey la samedi 15 mars 2025 ñu ci xibaar yi dañu koy door rek président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag moom ñëwoon na fii ci diwaanu Touba mi ngi fi agsi nag bi 9h jotee jaaroon fële ca kër xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké moom Bassirou Diomaye Faye ba mu agsi nag teeru nañ ko teeru bu rafet jaare ko ci porte-parole Serigne Mountakha Mbacké di Serigne Bassirou Abdou Khadre bi mu agsi nag Serigne Mountakha kontaan na ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko ba Bassirou Diomaye Faye daal moo wax projet yu bare yoo xamante ni ci daal namm nañ ko ci Touba lu jëm ci wàllum assainissement beeg yeneen ak yeneen ma ne ko sax weeru koor bi moom bibitam moo doonoon moo ñëw fii ndax saaku yi ñaan far yàlla def li nga xamante ni mooy ay dese maanaam ay kilifa yi mag a mag wàccub liggéey ci yoon wi mu am occasion ñëw ci dëkk bi maanaam sàkkuwaale ñaan ci xalifa général de Mouride ba fa jógee nag dem na fële ca kër xalifa général de Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall nga xam ne moo fi wuutu Serigne Modou Amdi benn Fall mi nga xam ne wàcc na liggéey bu yàggut moom nag ba mu fa àggee nag yeewaloon nañ ko fa ñaari xar yoo xamante ne si moom Bassirou Diomaye Faye moom lañ ko doon waajalal ndax damay laaj nag ndax xar yi dañ ko misu wala dañ ko takkoon dugal ko ci oto bi yóbbaale ko waaye daal yeewal nañ ko ñaari xar yoo xamante ne daal pour moom la woon ba mu fa jógee nag dem na fële ca kër Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ba mu fa àggee nag teeroo nañ ko fa teeroo bu rëy boobu sax mi ngi ànd ak Serigne Bassirou Abdou Khadre ba mu fa àggee daal boo ko yëkkati fa kàddu yu rafet de maanaam dem na sax ba ne ko Ousmane ni nga ko jàppee Ousmane Sonko ni nga ko jàppee maanaam da nga koo jàppee comme sa doom maanaam rafetlu diggante Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak Ousmane Sonko mi nga xam ne si daal bàyyi ak doom la ko jàppee ndax Bassirou Diomaye Faye daal moom fonk nag Ousmane Sonko bokk na ci li tax mu seeti njabootu Serigne Saliou jaare ko ci Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou nga xam ne moom ku fonk Ousmane Sonko la seen diggante bu yàgg la ba mu fa jógee nag dem na fële ca Daara Moussi jaale njabootu Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ne si moom moo wàccub liggéey bu yàggut ci ba ñuy waajal màggalub Daaru Musi gi nga xamante ne ba fa àggee daal jaale na xalifa ba nga xam ne nekk na fa nag moom Bassirou Diomaye Faye nga xam ne daal la ma xam rek mooy mënta woon ñàkk ñëw Touba siyaare kiitu xalifa général des Mourides far yàlla def ay kilifa yu diine yu mag a mag wàccub liggéey daal ba mu ñëwee daal moom bébétam ci Touba ak naal yi nga xam ne si maanaam gouvernement bi naan la ko ci diwaanu Touba daal yàlla agréé lépp daal di sàkku ñaan ci kilifa yi Guiar TV